bu leen fàtte abonné chaîne bii di Gueye Solution ngeen activé cloche notification yi pour vidéo bu di dugg ngeen njëkk see jot. Salam les gars, j'espère que vous allez bien. Voilà, bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Balaa nga seetaan vidéo bu la fàtte nga bës cloche notification vidéo bu nga njëkk see jot. Gëj nañoo def vidéo trop nag waaye nekkoon si ay yite moo tax boobu ba léegi defuñu vidéo. Voilà, di leen wax leen rek vidéo yi bu leen ko di dagg ñu koy seetaan moom jeex tàkk pour ñu mën a comprendre vidéo yi tañ bañ aussi di avancer vidéo yi di seetaan vidéo am jeex tàkk. Voilà, parce que boo avancer vidéo yi si lu nekk li njëkk a wax mën nga kaa tardé te boo ko tardé mën na am lu am importance luñ fa wax te doo ko fekkee. Voilà, boo daggee vidéo tamit si dernièrement bi mën nañ see wax loo xamante ni am na solo fekk ne yow seetaanoo ko ne yow doo xam. Voilà, kon loolu nga wax toujours rek balaa ngeen a seetaan vidéo bi ngeen dem abonné wu sama chaîne bii di Info Foot lien bi si description bi la nekk. boo duggee si description bi lien bi nekk si kaw mooy lien sama chaîne Info Foot ngeen abonné foofu te ngeen abonné sama Instagram Gueye Solution ak sama chaîne sama TikTok Gueye Solution aussi. Voilà, te nag lu ñu taxoon a ñëw mooy nan la ñuy ubbee compte si eFoot parce que ñu may message na ma dañuy ubbi compte muy bañ bëri na trop bëri na jamono ji. Voilà, te loolu temps yi dafa bëri ñi tijji compte muy bañ ak yu demee noonu. Voilà, léegi dañuy ñëw wala nan la ñuy tijjee compte normalement nga am sa compte normalement. Voilà, parce que suñu première vidéo lii la war naa doon ni ñuy tijjee compte. waaw parce que moo war a njëkk daal tijji compte moo war a njëkk parce que am na ñoo xam dañuy jouer te duñ am compte di jouer noonu rek te duñ am compte léegi bu ko defee buñ perte seen compte genre wala ñu mise à jour ñu perte seen compte loolu sama faute la man parce que maa si war naa def vidéo. moo tax ma ñëw tey nii pour def vidéo wan leen nan la ñuy tijjee compte eFootball. Voilà, li ma leen di njëkk a wax mooy yéen ñu yor Android ak iPhone sax maam ñoom ñëpp dañuy jël application bii nii mu Gmail léegi démonstration si Gmail bi laa koy defee parce que day dem si Android dem si iPhone nekkee nag mail bii nii la mail bii si iPhone kese lay nekk moo tax du ma ko expliquer si Gmail bi laay expliquer. Voilà, avant tout da ngeen am compte Google da ngeen ko am avant tout da ngeen am compte Google parce que boo amul compte Google doo mën a am compte Google boo xamante ni c'est vierge maanaam compte Google boo xamante ne amul compte eFoot compte da nga kaa créé noonu mais amul compte eFootball. Voilà, léegi dañuy ñëw dugg Gmail ma wol leen créé compte nag ku ko bëgg naa def lien bi ci description bi ni ñuy créé compte Google bi sécurisé naa ko def ci description bi. Voilà, mi ngi ci description bi boo duggee ci description bi ngeen gis nu ñuy créé compte Google. Voilà, nga dugg créé compte Google ba pare voilà boo créé compte Google ba pare nag ci nga doog a ñëw dugg ci bi pour créer compte PES. Voilà, compte PES nag ak compte Google mën nañoo bañ a bokk mot de passe. Google bi ak PES bi mën nañoo bañ a bokk mot de passe eFootball sax laay wax parce que PES c'est ancien nom la. compte eFootball bi ak compte Google bi mën nañoo bañ a bokk mot de passe te li ma leen di conseiller mooy buñ bokk mot de passe. loolu laa leen di conseiller buñ bokk mot de passe parce que buñ bokkee mot de passe mën nga bëgg a jaay sa compte nga jox ko nit rek te fekk activé vérification en 2 étapes si compte Google bi moom mu tenté rek dugg sa compte Google te bu si duggee rek day am accès sa compte yëpp. Voilà, moo tax bu leen boole compte Google yi ak compte eFootball yi. boo créé sa compte Google ba pare ba def si mot de passe boo créé compte eFoot changer le mot de passe def si beneen mot de passe loolu noonu laa leen jox pour conseil. Voilà, boo créé compte Google nag yéen a ngi application bii nii dama kaa installé ko pour mu ñëwaat pour nga mën a créer compte Google. Voilà, léegi dañuy dugg ba ci biir PES ñu accepté bii en français laa koy def pour ñëpp mën a comprendre. Voilà, ñuy like vidéo yi te di ko partager. Voilà, partage da si am solo pour ñu koy partager da si am solo ndax ñëpp di mën di gis parce que vidéo bii nii nekk na vidéo bu am solo boo xamante ne ñu bëri soxla nañ ko ñuy partager vidéo yi pour ñëpp di si mën di jot pour di si mën a jariñu ñuy like vidéo yi tamit pour vidéo bi di YouTube di ko gën di mën a partager
pour heure boo duggee YouTube da nga koy gis voilà. xam nga leen ko waxee rek créer compte Google bu sécurisé def naa si vidéo de lien bi mi ngi si description boo duggee description bi di ko gis. xam naa defaat beneen vidéo parce que format bi dafa xaw a changé xaw na am benn changement bu ndaw rek voilà. connexion moo xaw a yéex voilà. choisir classique continuer. voilà ñu ngi nii ñëw nañ ñu fexe lii dañ voilà mi ngi nii léegi boo ñëwee ba nii nag loo njëkk a def mooy da nga ñëw extra fii ci paramètre bi boo fi ñëwee nga ñëw fii nii assistance bu ñëwee assistance nga ñëw associer données fii nga bës ok boo ko bësee si deuxième bi ngay ñëw si deuxième bi doo laal première bi game center la pour associer game center te game center moom baaxul game center baaxul bu ko kenn def sa compte voilà parce que mën nga xaa bëgg a jaay am ci jafe-jafe moo tax dañ koy def si suuf associer Konami ID ñu dugg foofu bu dëggee mu ñëw fii ñëw procédé léegi bu ñu ko defee day ñëw fii si bu bula bi la ñuy bës bu bula bi bu suuf ni boo ko bësee pour écraser ay données la écraser bi suuf ni boo ko bësee pour écraser ay données la voilà boo ko bësee bi suuf nii léegi nga ñëw dugal benn compte fekk compte bii nii dafa am compte nga ñëw dugal fi day yàq compte bi maanaam da ngay yàq loolu lay def léegi kon bu bula bi la ñuy ñëw boo créé bu nekkee da ngay créé compte bu bula bi la ñuy ñëw voilà. léegi loo njëkk a def nga def fi en français pour mën ko comprendre léegi nga ñëw fii date de naissance bi date de naissance moom loo neex defal dégg sax sa bopp 2000 mu ngi noonu ñëw adresse email bi nag fii ngay def sa compte Google bi nga xam ne moom nga créé woon compte Google bi nga créé woon ngay def fii léegi am naa benn compte Google bu nekk sama téléphone ma jël ko dugal ko fii voilà mu laay dugal fii dugal na nga ba pare voilà nga kose fii nga la fii mot de passe léegi mot de passe bi kon noonu lañ ko waxee woon mot de passe bul ko boole ak mot de passe bi nga créé compte bi mot de passe bi da ngay créé sa beneen mot de passe buñ bokk parce que buñ bokkee mën na laa indil ay jafe-jafe mun ngaa dem bëgg a jaay sa compte envoyé kenn compte bi mu dugg sa compte Google bu duggee sa compte Google day am accès sa compte eFootball moo tax mot de passe bi ñaari mot de passe buñ bokk boo defee bii lee dafa jëlee bii nga def ko leneen voilà donc dañuy ñëw créé benn mot de passe si pour ma def ok ma def loolu mot de passe voilà léegi damay ñëw fii bës envoyer le code léegi boo ko bësee da lay envoyer code si Google si compte Google bi da la si envoyer code léegi ba ma jël code bi dugal ko fii léegi ma jël code bi xam ma dugal code bi fii voilà
bës suivant. toog xaar voilà mi ngi noonu da ngay cosé ñaar yi nga cosé bii nga bës accepter parce que man dama koy bañ a associer sama email bi ma soxlawaat ko du ma ko mën a utiliser parce que pour vous montrer kase moo tax may def lii voilà léegi da ngay cosé fii accepter les conditions nga cosé fii nga bës accepter fii nii ngay bës accepter bii mu jeex boo ko bësee jeex na associer nga données yi voilà man nag du ma ko bës parce que bu ma ko bësee dama koy associer te bëgguma ko associer pour vous montrer donc moo tax ma koy def j'espère que nag di ngeen comprendre fi ma jaar parce que méthode bi yomb na te def naa ko par ndànk explication yi leer na si li ma yaakaar parce que man su may expliquer damay bëgg explication yi leer parce que dama leen di expliquer par détail di leen expliquer yoo xamante ne nii maam ñu bëri duñ ko bàyyi xel muy mot de passe bi buñ bokk j'insiste mot de passe bi ak bu mu bokk ak sa mot de passe Google voilà loolu kese la voilà loolu kese nga def accepter affaire yi ñëw léegi man damay retourner voilà pour code bi nag code bi fi mu wàcc code bi fii lay wàcc comme ni ma leen ko waxee woon fii lay wàcc Gmail bii nii mais comme ni ma leen ko waxee woon rek voilà boo créé code ba pare boo créé compte ba compte bi dugg ci email bi fii nii code bi fii lay wàcc Gmail si lay wàcc boo bësee si point bi fii nii day indi sa compte Google yëpp léegi nga xool ban nga associé ak compte bi mu wàcc fa nga bës ko nga jël code bi nga copier ko foofu noonu nga coller ko foofu boo ko coller foofu après affaire day ñëw voilà xam naa ne tey vidéo bi duñ si yàggee tey noonu aussi xanaa foofu lañ koy yamale di leen jaajëfalaat bu baax a baax xam naa ne vidéo bi ñëw mooy dax incha allah à très bientôt